mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen site bi di jant bi TV di site buy woote jàmm liggéey jub juboo jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk ak jant bi TV aboneel bés kolos bi man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziara te jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi ngi ne jëwriñu Xaadim Rasul ñeen yàlla suñu borom defal gudd fan te may ko wér ba màggale naa li mu naa la suñ Tuubaa Xaadim Rasul di jaar ci moom nuyoom njaboot suñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yëpp di ziar ba ak nuyu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi topp site bii di jant bi TV mbokk yi tey ñi ngi fiwaat fii ci Tindo di Husnul Mahab comme ni ñu ko doore woon bu ñu tàbbee ci weeru safar yi fii ci Tindo Husnul Mahab fekkee ci waa Daara Xasida di fa amal ay jotaay yu am solo rawatina ay safar di ko amal ci guddi gi jotaay yooyu nag ñu ci ànd ak yéen ci jant bi TV waaye itam ci réseau DTL ci jant bi CNR ak Leer gi FM ba tax na kon tey di dimanche di ñetteelu fan ci safar ñu fekk ci waat leen fii fas yéene àndaat ak yéen ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñoom ñu ngi ko fi amal ba tax na kon ñi ngi taxawaat ak jëwriñ Serigne Moustapha Niang bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi mu fas yéene te àndaat ak moom rek mu digtal leen lan moo waral bis bi ak itam nu programme tey bi tëddee incha allah ci kàttanu yàlla. kon Touba Husnul Mahab xam ngeen ne Serigne Cheikh mu Serigne Aliou daa joxe ndigal bis bu nekk ñuy màggal safar bi ndax amuñu lenn loolu safar bi looloo tax bis bu nekk rek incha allah ñu daje fii si jumaa ji fas yéene ko dundal ko si sunna dundal ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee ndax dañu bëgg mu nekk jotaay boo xam ne day seetlu lool lépp loo xam ne amul dëppoo ak diine wala sëñ bi bëgg ko rek kenn du ko tënkee noonu kon loolu tax moo tax saa bu ñu xëyee sax bis bu nekk dañuy seet ñetti sëriñ daara ñu jagle leen bis bi lu mel ni tey sëñ Lamine Diop mii moom sëriñ daara la yor fi daara jàmbaare lool si alxuraan di wàccee maanaam di tàggat dongo yi bañuy kii yu bëree bëri wax dëgg yàlla moom lañ fi teewal ak daara sëñ Daawra Coox moom it teew na fi xam ngeen ne moom it bokk na si ak daara sëñ Xaadim Cissé ñoom ñetti daara yooyu ñoom ñoo fi teew ñoom incha allah ñoom lañ jox ki ñoo ngi si alxuraan bi di wàccee xam naa balaa liggéey bi jeex dinañ wax ñaata lañ ci bi kaamil bi jeexee tamit xam ngeen ne def nañ rajas mooy jàng benn sëñ Ahmadou Sow moom it moo doon jàng mu neex mu benn wax dëgg yàlla léegi la noppi bi mu noppee daara kuréelu mooy bu naafix moom tamit moo doon yëkkati xasida yooyu léegi la jeexal léegi ñu war a tàmbale waxtaan bi sëñ Daawda Coox moom moo war a def waxtaan bi comme ni ñu ko doon waxee dañuy bernde jëmm yi ak ruu yi loolu tax ñu jël thème bu am solo mooy sëñ Tuubaa ak xam-xam si la war a waxtaanee xam-xam lu am solo la li sëñ Tuubaa waxoon ne alxilmu wala xamalu jawharaani li xayriya daare njëlu baani kon xam-xam ak jëfe maanaam ñaari wurus loo xam ne dañoo gànjaru jëm di bijji si jëm si ñaari kër yi nga xam ne sëñ bi dafa santaane murid yëpp balaa ngay jëf dara na nga xam loolu tax ñu tànn thème boobu muy thème actualité boo xam ne incha allah du jokk sëñ Daawda Coox dinañu ko kii kon sëñ Mbacké lii mooy programme bi xam naa ba si kanam incha allah di leen sant baax a baax di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. du Diop moom itam sëñ Lamine Diop ñu jox ko moom itam mu leeral ñoom itam taxawaay bi nga xam si am nañ ko ci safar yi nga xam si am solo Husnul Mahab ci alxuraan ci. waaw gannaaw ba ngeen jàllee wax bi ba pare moo tax na Seexu Xadim wa Qur'an la Seexu wal ilmu loolu li mu taltal nag dana naka misaal kitaabu rabbi innaka kitaabu wa fiika ñu war a xam ne ñun ñi jàngat alxuraan la te sëñ Tuubaa moom dafa wax ni ne moom léppam alxuraan la alxuraan ak xam-xam moo ko jot kon ñu war a góorgóorlu waat ñun ñëpp di jàng alxuraan bu baax alxuraan lu dundal alxuraan te jàngale bu baax bu ko defee nag ñu yar xale yi ndaw yi si diina islam baax tax na ni moo tax sëñ Tuubaa samp dëkkam bii samp wu ko dara lu dul jàngale ak yaru diine moo tax mu samp dëkk bii waaye bu fekkoon ne dëkk bi dëkk commencé tax mu samp ko kon du mel nii dëkk bi dëkku daara la daara moo tax mu samp ko leneen lu fi waaye def nag commerce ngay def wala leneen waaye daara moo tax mu samp ko léegi nag mbiru sëñ Tuubaa moom dafa nekk loo xam ne si daanaka nag mun ñu ko yaatal bu bari ndax dafa mun na dajal lépp
ndax nag xam naa ne nag ñun jàngat alxuraan yi nag ñoo waratul anbiyaa yi ñoo fi wutu yonente bi Sëñ Tuubaa nag moom ci boppam alxuraan bi nga xam dañ ko wàcce Seydina Muhammad mu jóge si ku tedd ki wàcc si ku tedd ki looloo tax nag Sëñ Tuubaa léegi nag moom itam taxawaat fas yéene teg tànkab ci alxuraan léegi nag ñun ñi nga xam ñoo fi nekk jàng nag ñu jàpp si bu baax ngir mën a liggéeyal lislaam li Sëñ Tuubaa moom la santaane Sëñ Tuubaa nag li mu santaane mooy jàng yaru diine képp koo xam ne da nga nekk murid nag moom dafa yomb waaye aju si moom moo jafe aju si nag mooy lim santaane nga di ko def lim tere nga di ko bàyyi ndax loolu lay wax ci aju ko kon nag gannaaw yéen ñi yéen taxaw fi mel na dañu ne aju si murid nag takkaayu nekk soldaaru Sëñ Tuubaa ngir liggéey Sëñ Tuubaa loolu mooy aju Sëñ Tuubaa loolu mooy aju si murid moo aju si moom waaye nag gannaaw loolu nag ñu yaru diine bu baax a baax di jàng bu baax mbir daara yi nag ñu war see jàppaat bu baax xam na ne ñoom ñooy dundal lépp. am na nag ñoo xam ne dañoo ragal tasawuf lool waaye fekk dañoo xamut buñ delloo ca hadis ba rek mooy ihsaan fa waajibun ala al ibaadi turra jam'uhuma li kay yanaalu al ajra kon nee na war na ci jaam ñi ñëpp mboolem jaam ñi war na ci ñoom ñu boole leen ñoom ñaar ngir ñu am lan ngir ñu amee ci tuyaaba ngir ñu amee ci yool kon war na ci jaam bi ñu boole xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ngir ñu amee ci tuyaaba Sëriñ Tuubaa delluy waxaan ne wa man tafaqaha bila tasawufin fa suu tafassuqin sarihin fa'rifi wa man yakun bi aksida fa innahu ila tasanduqin amalu sha'nahu Seyxul Xadim dañu waxaat ne képp koo xamante ne am na xam-xamu fiq jàng na ba géeju ci fiq te boolewu koog tasawuf na xam ne moom day faasiq la na xam ne faasiq bu leer naññ la na ngeen xam loolu faarifa xamal lool kon ndekete ku jàng xam-xamu fiq ba géeju ci te jàngoo tasawuf Sëriñ Tuubaa nee na kooku faasiq la waaye nee na itam ku jàng ñaareel bi mooy aksu bi safaan bi mooy ku jàng tasawuf te jàngoo fiqit na nga xam ne fa innahu ila tasadduqin amalu sha'nahu nee na ba tey kooku itam joyal nañ ay mbiram ci mu doon mu doon sindiq kon ndekete ñaar yi moom lañu war a boole boo jàngee xam-xamu fiq te àndut ak tasawuf na nga xam ne faasiq nga waaye boo jàngee xam-xamu tasawuf kese te jàngoo fiq na nga xam ne sindiq nga yal nañ ci yàlla musal ñu déglu bu baax Seexul Xadim radiyallahu anhu mun di ñu wax ne wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa allasi huqqa lahu an yuttaba boo doon wut ab sëriñ sax bu fekkente ne gisoo sëriñ bi boole ñaari mbir yi kon na nga xam ne kooka sax nee na Seexul Xadim nee na jarul topp waaye koo gis mu boole ñaari mbir yi muy xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf kooku day moo yell ngir ñu topp ko kon ki boole xam-xamu tasawuf ak xam-xamu fiq moom mooñ war a topp moom lañu war a topp nee na ki génne nag atte bi mooy al imaamu Malik imam Malik kenn ku ne dégg na turam mu ne axraja dal hukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu al Maliku kon imam Malik moo wax lii Sëriñ Tuubaa toxal ko ci téere gaayu baax yi ni nga ko leerale am na solo lool nga xam ne taxliqaat du fi xej na waxtu yi dafa cappe lool te mbokki taalibe yi am ci yéen ci jotaay bi lool waa xam naa ñun liñ ci war a ittewoo rek mooy kon ñun waa daara ji wala képp koo xam dëkk na tundoon rek am nga ci wàllu am solo moo kon dañoo war a jàngi kon xam naa waa commission culturelle ci njiital Sëriñ Abdou Fatah Ndiaye xam naa ñoom war a ngee taxaw ba daara ji képp koo xam ni ngi fi nga jéem fekkee ne sa àlli wa sori na nga gën koo yokk fekkee ne xëy na dangaa mel ni sama classe yi nga jéem a góorgóorlu baax a baax ci xam-xam ndax xasida yi ñu soobu mënut a ñàkk ñu jàng ba xam suñu fiq xam ni ñu koy defee xam li nga xam ne mooy suñu tax yi ñu mën koo jëfee kon loolu xam naa waa commission culturelle ñoom ñu ngi dégg kàddu yi xam naa dina ci jéem a gën a góorgóorlu baax a baax. bi nag di jàdd bi am solo lool boo xam si ni waa dëkk bi yëpp ànd nañoo ak ñoom soxna yeeg góor ñi jigéen ñi mag ñeeg ndaw ñi ñëpp ànd ak ñoom bis bi mu doon lu am solo lool mbokk yi kon ñu jox leen dig daje incha allah
bu suba ak jàmm ci kàttanu yàlla. jërëjëf Cheikh Mbacke Lo ma ne woon ci kàddu gi ànd ak Serigne Moustapha Niang ci caméraman bi Serigne Abdoulaye Sambou ca cabine technique ba jërë ngeen jëf.